asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci sawaal muy weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo alxames bi nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko ñaanu bés bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yu siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judami wa min sayyi al asqam allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judami wa min sayyi al asqam xadiisu bés bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen bëggee yàlla akub yonenteem bëgg leen na ngeen di joxe kóolute suñu leen wóoloo te ngeen dëggu bu ngeen di wax te ngeen rafetal seen dëkkaale ak seeni dëkkandoo xadiis bi at-Tabaraani nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa in ahbabtum an yuhibbakum allahu wa rasuluhu fa addu idha tumintum wasduqu idha hadastum wa ahsinu jiwaara man jaawarakum rawahu Tabaraani. waxtu julli suba waxtaan dana tàbbi 5h25 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom tisbaar 13h30 benn waxtu bu tegal fanweeri simili takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili timis 19h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili gee 20h39 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak di ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili di so 19h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin